asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk internet Senewood TV yi ñi safoo di seetaan ak di ñu bàyyi xel saa su nekk tey nag dañoo ñëw fas yéene waxtaan ak borom xam-xam ñëw ba fi nga xamante ni mooy Pikine tali bu mag rond point Dominique fekk fi Serigne Baye Xaas borom xaas ñu war a waxtaan ak moom ci wàllu xam-xam ñu xam ne xam-xam dafa yaatu suñu borom bi subhanahu wa taala moo wax fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamun moo tax nag tey ñu fas yéene koo dégg suñu micro war a waxtaan ak moom waaye laata ñoo dugg ci waxtaan bi rek ñu bàyyi sëñ bi daal di ndog bokk internet bi sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu gannaaw bu ñu santee yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ziar mboolem ñi nga xam ne nii mboolem jullit di leen ziar yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew ñu ngi leen di tatagal di leen ndokkeel di leen ñaanal yàlla yokkute yéen waa site Senewood ñu ngi leen di ñaanal ngeen raw seen maas ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah jazakallahu xayran sëñ bi nag ñu fas yéene dugg ci waxtaan bi waaye laataa boobu rek da lay bàyyi nga gën ñoo xamale sa bopp ak mbokki internet yi parce que xam-xam la ñuy waxtaane da ngay yëngatu ci wàllu ñaan gi da nga ko doon wala loola dab la waaw loolu mun nañ ci wax ne am na benn côté boo xam ne doon nañ ko su suñuy papa ndax borom xam-xam la woon man Kaolack laa dëkk fa laa juddoo Medina Baye Niass fa lañ jàngee alxuraan suñu papa borom xam-xam la woon yàlla dénkoon ne ko mu am métier boppam xam ne lu ñu jëlee ci moom gannaaw bu ñu demee ba nekk waxambaane dem nañ tarbiyu ji gëstu nañ ci yeneen sëriñ yu bari ku ci nekk jox nañ soroon jàng fa xam-xam tarbiyu jàng fa asraar xamee fa yàlla xamee fa daal lépp ndax tur yàlla yi ala kulli yàlla mën naa la wax ne da ngay jàng rek chaque jour da ngay jàng ndax alxuraan yàlla wax na ne di càpp si géej gi di bind tur yàlla yi géej gi dina jeex te tur yàlla yi du jeex law kaana bahru midaadan li kalimaati rabbi la nafisal bahru xabla an tanfadu kalimaati rabbi wala ji'naa bi mislihi madadan kon loolu ñoo ngi si sant yàlla bu baax a baax di wax ne donte mën naa am sax jeexaluñ tur yàlla yi mais am na lu ñu yàlla may bu baax ba tey jii jaamu yàlla yenn jaamu yàlla ñooñu tuddee borom xaas. léegi nag borom xaas googu loon bëgg di waxtaan parce que ñaanu xaas dafa am na ñoo xamante ni dañuy wax ci asraar am ñoo xam dañuy xaas am ñoom dañuy dugg xalwa am ñoo xamante ni ci listixaar la ñuy nekk am ñoo xam ne xëy nujuum la ñuy def mu mel ne bëri na ay buntu yow nga jël buntu xaas lu waral buntu xaas. waaw buntu xaas boo xoolee sama tur xaasum laa tudd Diallo te xaas boobu noonu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla waxoon na ko man maay joxe waaye yow yaay séddalekat nag bu ñu ko doon firi ci olof ci arab mooy baatu xaas da ngay dox ba mu yàgg di dégg di ci naan waa yow xaasal ma kon xaas mooy ki nga xam ne day séddale moom lañ ma tuddee te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na maam boo xam ne mooy xaasum amoon na maam bu tudd xaasum moom si boppam yàlla tuddee ko xaasum yonent bi mooy séddalekat bu màgg ba. mooy séddalekat bu mag ba moo séddal sëñ Touba séddal Alaaji Malick séddal sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima séddal képp ku fi am rek nga yëg ko ak nga bañ koo yëg looloo waral nit ñi di ma waaye xaas ndax maa leen di sédd rek loolu lañ gis. dëggantaan léegi nag ci wàllu ñaan googu laay dugg ba tey muy ad-du'a Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ad-du'a silahul mu'min ñaan mooy ngànnaayu jullit mais sëriñ yu bari dañuy ñëw ci yéen di ñaanlu. mais est-ce que nit war naa dem ci sëriñ ji ñaan parce que yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum fazkuruni la azidannakum ñaan leen ma may leen ngeen sant ma doon est-ce que kon dem na may dem ci sëriñ di ko ñaanlu mën naa toog rek ñaan yàlla. dëgg la ku ne mën nga ñaan yàlla may la mais doomu aadama yi dañoo bëri niveau te yàlla dafay maye te du yemale comme sa juróomi baaraam yi ni ñu ëppantee noonu la nit ñi ëppantee waaye ku gën a ragal ku raw rek si ragal yàlla nga rawee. te ku gën a ragal yàlla te yàlla wax na ci alxuraan yu taqullah yu allimukumullah na ngeen ma ragal ma dooli leen am nañ yaakaar ne am na jaamu yàlla yoo xam ne toog nañ seen ruq di tudd yàlla di jaamu yàlla di jaamu yàlla ba àgg ci benn niveau bi ñooñu noonu dem nañ ba nekk xaritu yàlla comme ni ko yonent yàlla Ibrahim ni ko yàlla defalee woon mu dem ba nekk xaritam am nañ yaakaar ñi ñuy tuddee Baay Xaas wala ñuy tuddee Baay Nangam wala Baay Nangam wala ñi nga xam ne nii ñoom ay sëriñ lañ nit ñi yaakaar leen di jógee seen kër dem pour uti ji ay ñaan am nañ yaakaar ne ñooñu tey dañoo jaamu yàlla ba àgg ci benn niveau bi wala dañoo yor loo xam ne war see dimbale ay jaamu yàlla loolu moo tax ñaan lu am solo la
te ñaan mooy ngàndaayu jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ko te mën nga ñaanal sa bopp mën nañ la ñaanal tamit foofu la. mais ci biir ñaan googu sëriñ yi dañoo wuute ñi niy ñaanee parce que dañuy wax ne dañ lay ñaanal rek mais biir ñaan gi am ñoom dañ koy ànd ak muy dem ànd affaire yu jinneeg yooyu ba def ay sacrifice di reyloo nit ñi te yàlla dafa wax ne wa maa uxillu bi xayri bi xayrillaahi maanaam di rey loo xamante ni te amul turu yàlla ak yooyu ñu bëri dañ koy def est ce que loolu ànd na ak ñaan. waa ñaan moom li ma la wax géej la te xam-xam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne sàkkul xam-xam donte Chine la te Chine man damaa gëm ne benn xadis musu fa wàcc benn aaya alxuraan musu fa wàcc yonent bi ne watlubul ilmi walaw bi siin loolu bu mu koy wax leneen noo taxoon mu koy wax te xam-xam bu ne nga xam ko moo gën nga réeré ko waaw te boo xoolee yonent yi nga xam ne ñoo fi teewoon laata yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñëw ku ci nekk am na lu la yàlla dénkoon waaye ku ci nekk mën naa la xam ne am nga ay jinne am nga ay rawxaan am nga mission bu la yàlla joxoon pour nga doxal ko waaw yonent yàlla Suleymaan ñëpp xamoon nañ ne mooy borom nguur gi mooy borom jinne yi waaye borom nguur yi nag mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu tax ku mel ni yonent yàlla Suleymaan tey mu dem ba am ay jinne di doxloo ngelaw li di muy yónni ay ngelaw picc yi di dox ci ndigalam melentaan yi sax bu ñu waxee moom mu dégg ko kooku niveau la boo xam ne nii tey moo tax secret yooyu yëpp dafa wàcc ci ñi nga xam ne nii tey dañoo toog seen ruq di jaamu yàlla wala di def ay ñaan secret yooyu ñun dañ ko jàng toog si ba nga xam nit bu ñëwee mën nañ ci sukkandiku ñaanal la yàlla bu fekkee wàllu lu lay aar la mën nañ ci sukkandiku ñu xool yan buntu la ñaanal la bu fekkee ne wàllu kaaraange la mën nañ ci sukkandiku ñaanal la pour nga am jaamu waaye tamit dafa fekk ne comme mbiru jinne yi nga ma laaj ni mbiru jinne dafa gën a gaaw comme nit ñi ni ñu koy waxee parce que moom jooni jooni la. mais jinne yooyu dégg naa ne ñoom ci biir dafa am ay shayatin te ñoom dañ ne al jinne yuallimuna naasa sihra par exemple dañuy jàngal nit ñi njabar te njabar dafa xaraam léegi est ce que yéen loolu tamit yéen a ngi koy yaa ngeen koy jàngat. dëgg la jinne yi dafa bëri façon tey boo demee si juif yi ñoom gëmuñ yàlla gëmuñ yonent bi ñoom am nañ seen jinne yu ñuy doxal ñooñu ñooy jinne shayatin yi mais tey ñun jullit ñi am nañ ay jinne yu nekkoon si jamono yonent yàlla Suleymaan bi ma lay wax nii waaw ju saka Suleymaan bu ma duggee si cadre am rek si commencement bi mën naa la wax ne am na juróom-ñaari jinne yoo xam ne moo seefe yeneen jinne yëpp am na juróom-ñaari rawxaan yoo xam ne moo seefe mboolem rawxaan yi am na juróom-ñaari turu yàlla yi nga xam ne ñu ngi ci asmaul xusna yi jarumay weer mbóot waaye su ma waxee rek nit ñi dinañ xam am na benn aaya alxuraan boo xam ne mu ngi ci alxuraan moo jàpp li ma lay wax nii yëpp boo ko waxee wax nga juróom-ñaari turu yàlla yi ma lay wax Suleymaan yàlla dénk ko ay jinne yooyu dem nañ ba tuub dugg si lislaam tey kon ñun jullit ñi mën nañ ñaan ci mbiru jinne ndax am na jinne moom mbindeef la rek comme ñun nit ñi nuñ nekkee ay mbindeef am na jinne yoo xam ne tuub nañ dugg si lislaam ñooñu mën ngaa jëflanteeg ñoom ba doxal seen mbir te doo laal ay jinne shayatin. ok waaye ci wàllu ñaan googu nit day ñëw di ñaanlu ci yow ngir bëgg a ubbeeku wala ngir am lu mu bëgg ci àddunaam mais ñaan googu par exemple nit dina ñëw di bëgg dara fekk na gënul ci moom wa asa an tuhibbuuna shay'an wa huwa karhun lakum wa asa an takrahuuna shay'an wa huwa xayrun lakum di nga bëgg dara fekk na gënul ci yow mais nit day ñëw rek ni sëñ bi ñaanal ma damaa bëgg a siiw wala damaa bëgg a tekkeeg ñooy mais est ce que di ngeen seet ba xam loolu gën na ci moom wala gënul ci moom ngeen orienté ko. dëgg la mooy li yàlla di wax rek ñaan leen ma may leen yàlla bu waxee ñaan leen ma may leen léeg-léeg nga gis koo xam ne ñaan yàlla ba sonn du nangu fekk nangu na de ndax yàlla moo ne ñaan leen ma may leen damay nettali benn affaire bu ndaw kenn baal ma nettali lu ndaw rek sama benn xarit sëriñ la woon daf doon ñaan yàlla ba sonn dem na ba àgg benn niveau bi muy ñaan yàlla di ñaan yàlla tombeeg benn weer boo xam ne dafa ñaan yàlla ba sonn affaire bi nanguwut muy xëy saa yu xëyee affaire am di gën a dëgër rek muy ñaan yàlla saa yu xëyee affaire am di gën a dëgër rek mujj gi daa jékki-jékki rek toog nañ soxna si tey du ma julli suba gi ndax yàlla moo ne si alxuraan ñaan leen ma may leen julliwuma suba gi soxna si ne ko déet tusbaar jot mu ne du julli soxna si kaas ba sonn tàkkusaan ñëw julliwul soxna si ne ko lan looy def nii affaire yooyu mu ne yow bàyyi ma ak yàlla rek léegi bu tàkkusaan jotee laata timis di jot la benn waaye ñëw rek parce que moom da doon def ñaan benn waaye ñëw rek indil ko enveloppe bu am 500 000 et quelque jox ko nag dama bëgg nga ñaan ma sama benn entreprise wala ci wax de dafa ubbi muy 500 000 et quelque mu teg ko noonu dem jàpp fay suba gi tusbaar tàkkusaan ne yàlla nag yaa ngi nii yaa ngi may gis maa ngi lay gis boo ciy dellu rek boo ciy delluwaat loolu day wane ne maanaam nit dina ñaan yàlla dina nangu de
mais léeg-léeg day yéex mën na la ko dencal tamit ba ëllëg yowmal xiyaam mu fay la ko yiw. kon loolu mooy dellu si al imaanu bi xadri xayrihi wa sharru maanaam na nga am imaan ci lépp lu mu mën a doon loolu am na solo. kon nag mbokk yi ñu baaxee woon leen ne tey dañ fee fekkoon ki nga xamante ni mooy Serigne Baye Khass nekk Pikine ci rond point Dominique bi waaye nag sëñ bi kon fii la ñuy jeexalee waxtaan bi ñu daal di bàyyi rek nga tàggatoog mbokk internet yi ba beneen yoon. waaw alhamdulilah gannaaw buñ santaatee yàlla beneen yoon di julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne buñ juumee ngeen xam ne ñun la ay jaam lañ rek waaw ay jaam yu xeebu lañ waaye bu fekkee ne njëriñ feeñ na ngeen xam ne lépp dañ koy delloo ci yàlla nga xam ne yàlla rek a mot yàlla rek a mot di wax ne nag ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal yéen tamit yéen waa site bi di leen ñaanal yokkute rek daay man yokku ak ndam waaw yàlla diisal seen poos comme sama sëriñ ni mu ko ñaane woon diisal seen poos def si xaalis bu bëri ba lu ngeen bëgg a faj ko waaw raxas seen xol nag def ci yàlla ay kese wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin